asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice della Strada ñu ñëw defal leen benn vidéo bu gàtt ci spazio di arresto maanaam chauffeur bi doon dawal daal di jékki-jékki gis dara ci kanamam bu gisee dara ci kanamam li muy njëkk a def mooy day tiit man daal am na sama kanam diggante ba mu tiitee ba keroog muy teg tànkam ci frein yi espace boobu am na lu tudd maanaam li nga xam ne moom la chauffeur bii nii doon daw gis garab gi daal di tiit di daw tiit teg tànkam ci frein yi diggante avant muy réagir ba teg tànkam ci frein yi daw na diggante bii nii mooy lu gàtt li ngeen di gis ni lii nag moo tudd spazio di reazione wala spazio percorso durante il tempo di reazione maanaam espace bi nga xam ne moom la daw avant muy réagir mooy diggante bu bleu bi ngay gis ni bu gàtt bi mooy ba mu tiitee ba keroog muy teg tànkam ci frein yi léegi nag diggante ba mu tegee tànkam ci frein yi di bës ba keroog oto bi taxaw mooy li nekk nii moo tudd spazio di frenatura mooy ba mu freiné oto bi dana direeku tuuti sa ko taxaw ndax nekkul na ngay freiné rek mu taxaw bu fekkoon ngay daw lu bari dooy gën a daw muy gën a direeku waaw léegi nag ñoom ñaar boo leen boole moo tudd spazio totale di arresto totale mooy nga boole kii mu total bi mooy spazio di arresto mooy lu gudd li ngeen gis ni léegi nag yaakaar naa ne ku déglu bu baax li ma wax ni war nga mën a comprendre lan mooy spazio di arresto wala spazio totale di arresto léegi nag ma jàll ci ay quiz ñu xool ko ci quiz yi léegi bu ñëwee ci quiz yi ci li nga xam ne moo concerne distanza e tempo di reazione dafa am ñetti quiz yoo xam ne danga ko war a comprendre mu ne lo spazio percorso nel tempo di reazione è quello percorso dal momento della percezione di una situazione di pericolo a quello di inizio della frenata mu ne espace bi nga xam ne moom nga percorrere maanaam moom nga daw ci tempo di reazione mooy espace bi nga xam ni mooy ba nga séenee ba nga defee perception maanaam ba nga séenee situation danger ba keroog ngay freiner ngay commencer freiner mooy freiner boobu maanaam ba nga gisee danger ba keroog ngay teg tànk ci frein yi diggante boobu li ko oto bi daw moo tudd spazio percorso nel tempo di reazione moo li mën a expliquer léegi beneen bi mu ne la distanza di sicurezza deve essere mantenuta per evitare il tamponamento distanza di sicurezza war nga ko doxal si diggante oto bi ni sa kanam pour éviter pour moytu li ñuy wax tamponamento maanaam nga mbëkk ko la distanza di sicurezza può essere maggiore dello spazio percorso del tempo di reazione mais distanza di sicurezza mën naa gën a bari espace bi nga xam ni moom nga daw ci tempo di reazione waru ko yées mën na ko ëpp wala mu yema nga waru ko yées mu ne la distanza di sicurezza deve essere mantenuta per evitare lo scontro frontale fii falso la ndax distanza di sicurezza boo koy doxal si diggante ak oto bi ne sa kanam li ngay moytu mooy tamponamento mooy ki nga xam ne da la woon ginnaaw ñu mbëkk ko ginnaaw waaye nag scontro frontale mooy ñaari véhicule yi jàkkaarloo mbëkkante loolu taxul ñu wax distanza di sicurezza fii ci suuf mu ne tamit evitare lo scontro laterale tamit foofu tamit falso la ndax scontro laterale taxul mais tamponamento lañ ciy bañ beneen bi mu ne la distanza di sicurezza può essere inferiore allo spazio percorso del tempo di reazione è falso ndax daa war a tolloog moom wala mu ëpp ko waaye mënu ko yées buñ demee ci spazio di frenatura dafa wax ne lo spazio di frenatura è quello percorso dall'inizio della frenata all'arresto del veicolo mooy li nga xam ne moom nga daw ci ba nga commencé freiner ba keroog oto bi taxaw maanaam passé nga tempo di reazione léegi yaa ngi ci commencé freiner tànk yi ci frein yaa ngi bës ba keroog oto bi taxaw diggante boobu li fa oto bi diree ku lim taxaw lim daw moo tudd spazio percorso durante la frenata mu ne lo spazio di frenatura si quadruplica se la velocità si raddoppia maanaam espace de freinage day quadruplé maanaam day yokku ñeenti yoon bu fekkee di vitesse bi dafa vitesse bu doublé espace de freinage day yokku ñeenti yoon lo spazio di frenatura diventa 9 volte maggiore se la velocità si triplica mu ne dafay dem 9 fois day màgg 9 fois bu fekkente ni vitesse bi daa triplé wu lo spazio di frenatura diventa 16 volte maggiore se la velocità si quadruplica bu fekkee dafa quadruplé wu nag
espace de freinage bi day yokk 16 fois. mu jàll ci falso yi mu ne lo spazio di frenatura è indipendente dalla velocità mu ne espace de freinage jotewul dara ak vitesse bi loolu falso la ndax lépp ci vitesse bi lay dépendre looy gën a daw espace yi di gën a gudd. waaw lo spazio di frenatura si raddoppia se la velocità si raddoppia non si quadruplica se la velocità si raddoppia. léegi mu ñëw ci spazio di arresto. spazio di arresto mooy ba nga séenee danger bi teg tiit oto bi diree ko ba nga teg tànki frein yi nga commencé frein oto bi daw ba keroog muy taxaw loolu lépp moo tudd spazio di arresto wala spazio totale di arresto. Lo spazio totale di arresto è pari allo spazio percorso nel tempo di reazione più quello percorso durante la frenata. mu ne spazio totale di arresto mi ngi tolloog espace bi nga xam ne moom nga daw ci tempo di reazione più boo ko booleeg spazio percorso durante la frenata ñun ñaar boo leen boole moo lay jox spazio totale di arresto. Lo spazio totale di arresto dipende dalla velocità mu ne moom mi ngi dépendre ci vitesse bi è vero ndax oto bi li muy gën a daw spazio totale di arresto di gën a gudd. Lo spazio totale di arresto dipende dall'usura dei pneumatici maanaam pneu yi tamit li muy gën a xoosu boo freiné oto bi gën a mën a daw lu bari sogo taxaw. Lo spazio totale di arresto dipende dalle condizioni dell'asfalto mi ngi dépendre ci condition goudron bi tamit è vero. Lo spazio totale di arresto è indipendente dall'usura dei pneumatici loolu falso la mu ne jotewul dara ak usura maanaam état bi pneu yi nekk bu pneu yi màggate mu ne du ci wàññi dara è falso. Lo spazio totale di arresto è indipendente dalle condizioni dell'asfalto mu ne jotewul dara ak condition goudron bi daanaka li mu waxoon ci kaw day ñëw mu weddiwaat ci suuf è falso sempre. Lo spazio totale di arresto è pari allo spazio percorso nel tempo di reazione è falso ndax moom tempo di reazione moom dafa bokk ci spazio totale di arresto mais yemul ci moom mais spazio percorso durante la frenatura da ciy bokk boo leen boole moo lay jox spazio totale di arresto. mu ne lo spazio totale di arresto è pari allo spazio percorso durante la frenata mu ne li ngi tolloog espace bi nga xam ne moom nga daw ci frenata durante la frenata è falso sempre. Lo spazio totale di arresto non dipende dalla velocità mu ne jotewul dara ak vitesse bi è falso ndax lépp ci vitesse bi lay dépendre. léegi ñu ñëwaat ci spazio di frenatura dafay wax ni bu fekkente ni vitesse bi dafa doublé wu se la velocità si raddoppia lo spazio di frenatura si quadruplica. Se la velocità si triplica lo spazio di frenatura aumenta di 9 volte. Se la velocità si quadruplica nag lo spazio di frenatura aumenta di 16 volte. mbokk yi kon lii la woon doon wax ni rek képp koo xam ni bëgg nga lu gën a leer ci leçon yi nga envoyé ñu message WhatsApp rek incha allah buñ gisee message bi ne la tontu ci numéro boobu nga xam ne moom lañ bind ci suuf ku vidéo yi neex nag mën nga aimer wala nga commenter incha allah jërëjëf.